je pense que nangu milliards yi jot na walla yaa chim salaamaaleykum monsieur le gouvernement naa dem maa naka it ba yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi ba kenn woppul am nga 2 minutes sa taa am nga walla yaa chim merci beaucoup monsieur le gouvernement. ñun de ay nit dañuy interpeller ci loo xam ne daanaka weddi ko moom du yomb dama déglu Sora Mansour Diop pas Mansour Faye kooku amul li wax ma koy déglu Mansour Diop muy wax ci problème mu ginaar yi te li mu wax it nekk lu yenu maanaam ay lobbying yu ñu créé ci biir ñuy fexe jéem koo mettil ci ndodd Sénégalais yi fexe ba ginaar du am wala fexe ba ginaar cher ci korité beeg Pâques yi di ñëw Pâques du mooy korité suñ bokk catholique yi je passe bien bu ko defee Sénégalais yi di dëkke lii nga xam ne si di wax mu lii di naan dëkk bi daa gën a métti yëf yi daa gën a cher te boo xoolee mooy politique gu ñii nga xam ne si mooy opposition bi maanaam opposition bi nga xam ne si xam nañ fu ñuy taxaw ñoom loolu rek lañ indi souvent di ko indi ci kanamu ci di ko wax ci média yi muy réew mi daa métti réew mi daa dëgg réew mi doxul affaire daa gën a cher dund gi daa gën a cher am nag góor gu mag ca Kaolack di opérateur xam lu bëri ci wàllum réew mi nekk li koy doxal ceeb beeg diwlin geeg yenn mbir yi mu xamal ma ni ba mu ko waxee nee naa it peut-être góor gi day jaay intéressant wala day politique wala et cetera mais j'ai un tout petit peu fait la corrélation et le ralliement et la linkation de beaucoup de choses pour savoir que à un moment donné on peut dire que oui c'est la vérité moo tax ma commencé sama vidéo par nangu milliards yi nag jot na ndax lim ñu xamal mooy après brainstorming maanaam ay kilifa ay politiciens yu dajaloo daan ne qu'est-ce qu'on peut faire puisque Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dugg nañ ci xolu Sénégalais yi te dañoo politique ba dugg fa donc politique ba génnee leen ja mënatul nekk tout ce qu'on peut faire c'est leur rendre la tâche difficile. góor gi nee na ñi ëpp daraja ci réew mi ay nit yu siiw ay nit yu ñuy tudd fu ne ñu yor économie yori milliards yor yu bëri ñu ci bëri dañoo dajaloo mu amit ci élection yi passé ñi bokkoon ci candidat yi dañ leen jiiñ ay milliards ñoo xam ne si ñoom ñoo leen mobiliser ñu dajaloo xool ci nan lañ mën a def ba rendre la tâche difficile au duo Diomaye Sonko. Qu'est-ce qu'ils ont décidé de faire? Ils ont décidé de bloquer li nga xam si moo réew mi muy le commerce mu am lobby bu ngande bu ngeen xoolee Sonko Diomaye bi ñuy doog a toog tout allait bien ñu jékki-jékki rek les choses ont basculé parce que ñooñu ils ne veulent pas que les choses aillent bien. bëgguñu ko bëgguñu yëf yi dox bëgguñu def yëf yi yomb bëgguñu ñu am un résultat positif xam na ne ci yeneen aspects yi mënuñoo bloquer le tandem Sonko Diomaye fi ñu am doole te téye ko te mu nekk le système ñoom ñoo nekk au cœur du système mooy ñi téye économie bi ñi téye commerce bi ñi nekk ñi wàccee ceeb yi dëwlin yi ñi yor suukar si ban dajaloo kii nga xam ne si ñu nga xam ne ñoom bi Macky Sall di waaj a dem dañoo nekkoon ci problème surxoon daa nekk borom kii jóge ci góor nekkoon ci élection yi te yor milliards yu bëri yi dajale leen na leen je peux vous sortir ci seen difficultés yi ngeen nekk à moins que ngeen bloqué réew mi donc buñ naan réew mi doxul ñooñu bu réew mi bloqué woo économie bi doxul nit ñi dund gi metti normalement ñoom nañ ko war a yëg ndax seen yëf du dox
mais ñoom dañ koo bloqué seeni yëf di dox parce que nekkul seeni business mais dañ leen a financer pour ñu téye réew mi. Donc ces milliards vont servir de levier de blocage de tout ce qui fait tourner le pays en termes de commerce liy jóge ci port yi liy tax askan bi dund li ñuy jën jégaani bitim réew te muy doon tax mu war a yombal réew dund gi ñoom lañ nag kàpp tëj lépp jublu ci rek politique liñ bëgg di dégg tous les jours mooy réew mi daa metti réew mi daa dëgër affaire daa cher moo tax bi Mansour Diop waxee ma def assemblage de toutes les pièces yi ma dajale ci côté boobu noonu ak ñi nga xam ne si ñoom laa ci dégg te ñu xam leen ci système bi ñoom ñooy doomi système bi ñu xam ne ñii ñoo yor wàllu wii ñii yor wàllu wii ñii yor wàllu wii di ko doxal te ñoom ñëpp ñu bokk système bi bokk nag maintenant ki leen di piloté ñoom di leen xoolloo fi ñuy xool di leen wax loolu ñuy wax di leen def loolu ñuy def te amul kenn koo xam ne si rek xëy nga ba xool intérêt réew mi sa intérêt bopp nga xool di def li nga xam ne si mooy tax chaque jour bu ñu xëyee askan bi naan dafa gën a métti alors que le gouvernement est en train de faire tout le possible et même l'impossible pour que yëf yi yomb dund gi yomb ci kiiwu sénégalais yi. Donc maintenant quand il y a un problème c'est au gouvernement de trouver des solutions. Ça c'est un vrai problème et je pense que la solution est simple ku lay financer ak di la jox xaalis pour nga téye économie réew mi bu yoratul xaalis bu mu la jox yow di nga delluwaat say activités te bàyyi nit ñi dund tranquillement. Donc milliards yii dañ ko war a nangu ci fonctionnaire warut ami milliards yu bëri yii activer ne presse bi activer lobby yi te activer presse bi mooy li gën a tuuti ci lim def te gis ngeen nin sonalee réew mi y a plus de stabilité en termes d'information nu leen neex lañ koy joxe lu leen neex lañuy jox li leen arrange lañ jox li ñu bëgg a joxe la ñuy joxe. Donc ma ne leen maanaam activer gi mu activer presse bi yenn médias yenn journalistes yi mooy li gën a tuuti ci li fakkastal gouvernement bi. Lobby yi ci boppam la njëkk a activer te mooy ñooñu ma la wax te ñooñu it suñ borom daa def ñu am doole lool ndax réew mi ñoo ko ngànk ñoo lépp. woote bee ñëw Ousmane Sonko woote woon ca Grand Théâtre négocier ñoom bañ ca dem gis nga lan Ousmane Sonko doon wax ak li gaa doon wax dara leen ci safut ndax fin jàpp lañ jàpp te duñ ko bàyyi tant que kii yor milliards yi dinañ ko tuuf ak di leen dig leen lijjanti seeni problème dig leen loo xam ne si mooy buñ tëj yi ñiy perdre nguur gi ñoom lañ ciy gañe loola képp moo tax ñu téye réew mi fi ñu ko téye na duñ ko bàyyi te buñ deful li war askan bi dañuy gën a sonn. ndax lii sax nag korite gi ñu jëm dañoo décider ni mu ko waxee yokk ginaar yi ba mu cher lool te boo bokk nag ñi nekk ci assemblée bii seen i baay ak ñoom seen ci lobby boobu lañ bokk. Donc gouvernement Sonko Diomaye il faut faire un petit peu de gestion. Je vous ai mis les puces dans les oreilles de il faut faire un petit peu de gestion et il faut nangu les milliards là jot na sëkk accélérer la reddition des comptes. Prenez ces milliardaires là yi ku nekk ay fonctionnaires milliards nangu leen milliards yi dekk leen dugal leen ci kaso bi doo ko defi enquête bu ko jaree parce que fi ñu jëmee réew mi baaxul de te da ngeen am faiblesse pour lijjanti loolu wallaay Achim je ne parlantu pas je ne parlantu pas te lii ma góor gi wax ca Kaolack bi ma ko assemblée suudee ko ak li monsieur Mansour Diop wax ci ginaaru korité gi wallaay Achim j'ai eu quelque chose te c'est ça que je vous ai donné à bon entendeur wallaay Achim salut réewum fonctionnaire milliardaire mas nga koo gis sax